لما ينبسر إنسان كل ما مدير ما العادات والحلم والزهير لما ينبسر إنسان كل ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala julliwaat ci alayhi salaatu wasalaam di wax jërëjëfe Sëriñ Tuubaa di nuyu mbokki taalibe yépp di leen siyaare bu baax a baax nuyoo bi nga xamante ni si moo gën a rafet ci diggante taalibe ak mbokki taalibeem nuyoo bi gën a rafet ci diggante jullit ak mbokki jullitam maa leen koy nuyu seen mbokki jullit ak sama mbokki taalibe yépp di leen siyaare bu wér-wér di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci guddi àjjuma gi niñ ko baaxoo di defee saa bu yegsi rek ñu joxal ci suñuy kàddu soññente ci suñuy diggante ak Serigne Touba duñu mën a dolli ko suñuy diggante ak moom ci suñu taalibe ak suñu pas-pas ak luñ ko gën a mën a liggéeyale tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di defee rek kenn ci magi Serigne Touba yi doon ci ko ràññu ko koo xam ni fu ñu ko tuddee rek xel yépp dina dem ci Serigne Touba xel yépp dem ci taalibe xel yépp dem ci xasida Serigne Touba yi muy Cheikh Massamba Mbacké kon waxtaan yi ñuy waxtaanee Serigne Touba tey dañ koy jaar foofu ci Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne ci weer wi la gane woon jamono mooy weeru Chaban di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar comme ni sëñ Fallou gane jamono ci weeru Rajab ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru Chaban lu ci topp ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar Cheikh Massamba ci la gën a jamono di bisub alxames ci la gën a jamono gane jamono itam dëkk bu ñuy wax Pataar jamono boobu waajuram Sëriñ Mor Salifa la nekkoon mu nekk koo xamante ni si nag li ñuy wax ci moom lépp ak li mu doon ci Serigne Touba mën nañ koo tënk ci ñett muy moom day rakki Serigne Touba waaye di doomi Serigne Touba waaye di taalibe bi Serigne Touba te loolu mooy cër bi ko dàqal ci digganteem ak Serigne bi doon koo xam ni ni mu doonee doon rakki Serigne Touba mooy moo Serigne bi ñoo bokk wenn waajuru góor di Serigne Mame Mor Anta Sali ci saayir waajuram bu jigéen di soxna Aïchatou Diop doonoon koo xam ni Maxtaar Ndumbe mi nga xamante ni si moo nekkoon kokki Maxtaar Ndumbe Diop nga xam ni maam la ci Serigne Massamba Maxtaar Ndumbe Diop moom la Serigne Touba waxoon képp ku mu bokkal jamono mooy sa xutba zamaan ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ci jamono ku mu bokkal jamono moo nekk sa xutba zamaan Maxtaar Ndumbe Diop moomu mooy maam yi soxna Issa mi waajuru Serigne Massamba bu jigéen mooy maam yi itam soxna Faati Issa mi waajuru borom Daaru nga xam ne ñoom ñaar foofu lañ bokkee mu nekk koo xam ne itam day doomi Serigne Touba li tax ma ne mooy doomi Serigne Touba mooy lépp lu waajur bi defal doom Serigne Touba moo ko defal Serigne Massamba waaw nekk koo xam ne itam day taalibe Serigne Touba te mooy cër bi ko ci dàqal lépp lu taalibe di liggéeyal ab sëriñam rek Serigne Massamba liggéeyal na ko Serigne Touba waaye Serigne Massamba itam Serigne Touba ginnaaw bu Serigne Massamba amee ci moom ñetti cër yooyu Serigne Touba da koo defalaat mu am tawféexi mat Serigne Touba rak da ko defal mu am tawféexi mat Serigne Touba rak ndax Serigne Touba mat ka la ko yombul mu defalaat ko itam mu am tawféexi mat Serigne Touba doom ginnaaw bu Serigne Touba nekkee baayam mu defalaat ko itam mu am tawféexi mat Serigne Touba ab taalibe ndax mat taalibe Serigne Touba yombul kon ñett yooyu mën naa wax ni bokk na ci ñetti cër yi mu am ci Serigne Touba nga xam ne lépp lu mu am ci Serigne bi rek mën naa ne ñetti cër yi mu am bokk na ci li koy ku gën a may mu nekk koo xam ne itam mën naa wax ni moom Serigne Touba moo ko fàggu rek moo ko waajal Serigne bi da ko waajal fàggu ko ndax boo xoolee ci ak dikkam jamono ak la ko jiitu boo gisee doxalin yi ci sëñ bi doxalee da ngay xam ni kii sëñ bi moo ko fàggu ndax waajuram bu jigéen soxna Aïchatou Diop Lat Joor moo ko yoroon Lat Joor ku ne dégg na turam mu nekkoon buur ci dëkk bi bi mu ko yoree nag ñu xamal ko ne ko dafa am soxna su nekk sa kër gi koo xam ni yaa ko yor waaye yow wuroo ko yor ndax kooku du jur jigéen te lépp lu mu jur wàlliwu lay doon moom itam mu topp ak bëggam rek taxoon mu téye ko waaye mu gis ni daal lu mu gën a dem rek pouvoir bi di gën a wàcc ginnaaw bi nag ci lañ ko jox tegtal yu wér ci la yeewee soxna Isa moom
fekkoon na laataa mu koy yeewi ñu am ci bant muy Mor Issa Diop ñu koy wax Mor Issa Diop nga xam ni kooku moo nekk magi Sëñ Massamba waaye ginnaaw bi mu ko yeewee nag Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko jëlal boppam moom soxna Aïssatou Diop jox ko sëñ Maam Mor Anta Sali nga xam ni wax nañu bi mu ko jox sax Maam Mor Anta Sali nangu ko woon a jël waaye sëñ bi am lu mu ko ci wax mu doog koo jël bi mu jëlee bi ko joxee sëñ Maam Anta Sali nag soxna Aïssatou bi mu ñëwee nekk ko am cofeel ci Sëñ Tuubaa ñëw rek jox sëriñ bi léppam jébbal ko léppam ngir am lu ko yàlla suñu borom yëgloo ci moom mu ñëw ci sëriñ bi xamal ko ne ko man de bi may ñëw ci sa kër waajur yi dama fekk mu nekk mag te bu ma sañoon de dinaa fi am bant bu la mën a liggéeyal sëñ bi laaj ko ndox mu jox ko mu ñaanal ko ci mu naan ko bi mu ko naanee wax nañ ne la koy topp daanaka ci la ko toppee ndax ginnaaw boobu dañ cey teg diir bu gàtt rek sëñ Maam Anta Sali wàcc liggéey waaw boobu sëñ Massamba gëneegul jamono nga xam ne sëñ Massamba gisul baayam moo tax sëñ Touba daan ko wax ne ko Massamba maay sa ndey maay sa baay moo tax bayitu sëriñ Touba woo muy wax ni wala tuddim bi dal yetaama dawaban an sihum abahum kulla xiini sëriñ Touba di wax sëñ borom ne ko man sëriñ bi nag ma def ma nekk koo xam ni ñi xam ne dañu ñàkk waajur nañuy fàtte seen waajur ndax man am nañu ni bayit woowu sëñ Massamba am na ci cër bu rëy rëy ndax moom gisul baayam bi mu ganee jamono lépp lu waajur di defal doom Serigne Touba moo ko defal moo tax ma ni Serigne Touba moo njëkk ci moom mujj ci moom loolu nag mooy wane ne moom day doomi Serigne Touba mais naa wax ni mooy taawu Serigne Touba waaw mi ngi gane jamono nag 1882 jàpp 83 ci atum tubaab bi mu ganee jamono itam ci at moomu mënees naa wax ne ci la yoonu murid sosu moom daanaka moog yoon wi ñoo maase Sëñ Massamba moog yoonu murid ñoo maase ndax yoon wi boo xoolee Serigne Touba mi ngi ko sos ci atum 1883 82 comme ni ma ko waxee rek ndax ati olof yi ak ati tubaab yi dootul tolloo moo tax léegi mooy xaw a rawante waaw mu nekk koo xam ne itam Serigne Touba moo ko jox aw tur tudd ko Massamba Anta Ceebu waaw te tur bi itam mbirum baatin da cee feeñ ndax bu ñu ko bëggee tuddee waajuram Serigne Touba moo ni loolu aaday olof la nit bu gane jamono waajuram génn àdduna ñu ko koy tuddee loolu aaday olof la te ab jàmm lépp lu muy def da ko war a jëlee ci boromam ci la ci def mbirum baatin nag suñu Maam Anta Sali mi nga xam ne wàcc na liggéey mu xamal ko ne ko tudde ko Massamba Anta Ceebu sama sëriñ ba ndax da koy jàngaloon Massamba Anta Ceebu boobu itam di jaay la ci sëñ Massamba waaye jàngaloon na sëñ Maam Anta Sali ñu tudde ko nga xam ne Sëriñ Touba moo ko jox aw tur kon loolu wane nañu moom mooy doomi Sëriñ Touba la waaw nekkaat rek ki Sëriñ Touba waaye nag mu wëlbatikuwaat nag Sëriñ Touba dalal ko alxuraan ginnaaw bi mu jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal ko alxuraan ginnaaw bi suñ borom Daaru Muxti jàngal ko xam-xam ak sëñ Bàkki Buso jàngal ko xam-xam ginnaaw bi sëñ Touba demee gànnaar itam bi muy dem da koo yóbbaale lu bari ci xam-xam mu gëstuwaat ko foofu ci ñaar yi ba lépp loo xam ni doomi soxna dañ ko xam rek moom sëñ Massamba mu xam ko waaw loolu nag bokk na ci li nga xamante ni si moom la ko sëriñ bi waajale waaw kon xam naa ñu ñëw ci geneen fànn gi rek